jërë ngeen jëf mbokk yi dellu di leen nuyu rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun saa su ne di fi taataane ay xibaar yu wér te wóor dal leen ak jàmm ci actu de la semaine xibaar yu ñeel ay bés bi. xibaar yi des koy door lu soxal mbirum Pape Diop léegi mujj na bokk gis-gis ak waa Benno Bokk Yaakaar ginnaaw transime fekki waa APR. moom Pape Diop dafay dem ngir mottali 83 député yu Benno Bokk Yaakaar ngir ka mu mën a am majorité absolue ca Assemblée nationale. Pape Diop ci fàttali ay kàddoom waxoon na fi du masa rejoindre Benno Bokk Yaakaar maanaam du masa fekki Benno Bokk Yaakaar waaye dafa mel ne kàddoom yooyee juuvaloo na ak jëfi tayam. moom Pape Diop moo jiite woon bokk gis-gis ñu bari ci coalition bokk gis-gis ànduñu ak moom ci décision boobee mu jël ngir fekki waa Benno Bokk Yaakaar. moom Pape Diop ñu bari njortoon nañ ci sénégalais ne moom mooy fekki waa APR ngir ko ñu mën a am majoritaire ci Assemblée nationale. ñett rek ñoo ci desoon wala bokk ñu bari moom lañu njortu muy Pape Djibril Fall ak Pape Diop ak ki nga xamante ni mooy Thierno Alassane Sall waaye Pape Diop moo mujjee fekki waa Benno Bokk Yaakaar. ginnaaw demuk Pape Diop fële ca Benno Bokk Yaakaar kii di Déthié Fall ay kàddoom nee na amul lenn lu mu ci wax. nee na itam amul ci benn njañse maanaam amul ci benn réaction ci demuk Pape Diop fële ca APR. nee na kii di Macky Sall ca dëgg-dëgg moom moo gën a xam ne amul majoritaire fële ca Assemblée nationale. loolu mooy kàddu yi ki nga xam ne si mooy Déthié Fall. dañuy wax lu soxal mbirum Gabriel Kane nekk fële ca TFM daan nañ ko fa invité lu baree bari ci seeni émission. moom Gabriel Kane demoon fële ca dëkk bu sell ba di Touba ngir seeti xalif général des mourides Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha. moom Gabriel Kane joxe fa àddee yu am solo yu bare bari lu toll ci 167 millions francs CFA maanaam téeméeri million lu tegal juróom benn fukk ak juróom ñaar. loole la fa Gabriel Kane joxe ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké. mbooloo mu bare bari teewoon nañ fa. moom Gabriel mi solo woon lu yiw lu weex sax la soloon ca ba muy dem seeti ku tedd gi. moom Gabriel Kane demam fële ca Touba jur na coow lu baree bari ci réseaux sociaux yi. ñenn ci ay taalibe murit ñoo ngi ñaawlu dem gam fa dem ndax nee nañ waxuñu kilifa gi kan mooy Gabriel Kane moomee ci fàttali mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu bare bari ci lañ ko xam le 21 mars wala bokk mois de mars ba. ginnaaw moom daf doon défendre ki nga xam si mooy Adji Sarr ñu bari ci Sénégalais mere woon ko. am na ñu ne sax moom warul dem di joxe àdde fële ca Touba waaye nag loolu lépp nag ñiin ñu ngi koy naqarlu waaye am na itam ñu koy rafetlu naan nañ fàttali lépp ndax lu fi jaaroon la rek xëy na njuumte lañ ko jàppee. dañuy wéy ci xibaar yi wax lu soxal mbirum tàggat yaram
ginnaaw làmb ji amoon ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2 nekkoon le 7 août ci atum 2022. Balla Gaye numéro 2 daal dinay tontu Modou Lo ci fàttali dafa yëkkati woon ay kàddu ne bëggaan na bëriwaat ak ki nga xam si mooy Balla Gaye ngir jël revanche am. moom Modou Lo ci fàttali Balla Gaye numéro 2 daan na ko ñaari yoon. premier combat mi ngi amoon ci atum 2010, ñaareel combat bi mi ngi amoon ci atum 2018. moom Modou Lo ginnaaw bi combat Balla Gaye bi jàllee ak Gris Bordeaux nee na bëggaat na ñu joxaat ko Balla Gaye. moom Balla Gaye itam daal na koy tontu ginnaaw jàkkaarloo ba mu doon amal digganteem ak Gris Bordeaux ginnaaw bi combat bi jàllee. Balla Gaye ci ay kàddoom nee na amul lenn lu muy wax ki nga xam si mooy Modou Lo. nee na li gën ci moom kay mooy mu préparé combat digganteem ak Ama Baldé. moom Balla Gaye daal na koy ñaanal mu amuk wér ba mën a jàmmarloog ak Ama Baldé mu nekk combat boo xam si ñu bari ci sénégalais ñoon koy xaar, ndax combat boobu jàpp nañ ko ñaari yoon waaye lépp danga muccee dàq. ba jamono ji ñuy àddoo ngeen teewlu xamaguñ ci ban weer lañ koy amal. mu nekkoon kàddu yi Balla Gaye numéro 2 ginnaaw victoire Balla Gaye numéro 2 gi mu am ci kaw Gris Bordeaux. ki nga xam si mooy Samba Ka nekk tiktoker daal dinay seeti Balla Gaye ngir félicité ko ci ndam li mu am digganteem ak Gris Bordeaux. ñoom sax daal dinay def vidéo publier ko ci réseaux sociaux yi. mu nekk vidéo boo xamante ni mi ngi daw ci réseaux sociaux yi. ba tey ci tàggat yaram lañuy des. Kalidou Koulibaly marqué na premier bitam fële ca Chelsea. moom kapiteenu Lions yi ginnaaw ba mu jógee Napoli daal dinay tijji compteur bitam fële ca Chelsea. moom Kalidou Koulibaly nekk capitaine fii ci Sénégal ubbi na compteur de bitam fële ca Chelsea.